mbokki internetu Mak TV Sénégal gannaaw bañ leen nuyoo amaat mbégte àndaat ak yéen comme ni ñu koy defee bés bu jot rek fas yéene na dégtal xibaaru tey yi li si gën a fës nag ñu daat koy tàmbaleek affaire bi nga xamante ni moom lañ tuddee affaire Iba Thiam moom moomee nag nekkoon as ndaw bu nga xamante ni dafa daal di woon ñàkk bakkanam foofee ca Almadi gannaaw rek ab soirée bu nga xamante ni ab soirée privée la bu ñu doon amal foofee ca Almadi loolee sax ñu ko doon amal ci période bu nga xamante ni période couvre-feu la woon ci période pandémie bi nga xamante ni mooy coronavirus gannaaw nag bu ñu sukkandikoo si journal bi nga xamante ni mooy l'observateur ñoom nag ñooñee nga xamante ni ñoom lañ jàppoon si affaire boobee bokk na si ki nga xamante ni mooy Dame Amar ak Dia Tall ñoom nag li ñu daal di xamle mooy que ni dañuy def ab grève de faim pour rek ñu mën leen atte si nu mu gën a gaawee ñoom ñooñee nga xamante nag ñu ngi leen teewoon ci lu toll si 8 mois Dame Amar Dia ak ñooñee nga xamante ni ñoom la ñu àndal nag li ñu daal di xamle mooy dañuy bind ab lettre bind nañu ab lettre sax daal di koy jagleel ki nga xamante ni mooy procureur général bu cour d'appel bu Dakar pour rek mën ko xamal situation bi nga xamante ni moom la ñuy dund loolu te ñoom nag li ñu daal di xamle mooy que ni bu ñu réagirul daal dinañu amal grève de faim boobu sax ñoo ngi ko jàpp ndikki suba si ajjuma bi. Samba Diallo mu di as góor gu nga xamante ni moom dañ ko daal di fekk mu daal di faatu ci appartement am loolee nag mu ngi xew foofee ca Ouest Foire ndikki démb ci mercredi bi loolee nag mu ngi xewee foofee gannaaw nag bu ñu sukkandikoo si témoignage yu nga xamante ni dëkkandoo mi daat nañ koy amal moom moomee nga xamante ni mu ngi am si lu toll si 70 ans de gannaaw ba ñu toogee ab diir gis buntam mu ubbeeku te gis ñu kenn dugg kenn génn ca noonee nag lañ ñaawee njort gannaaw gi nag si la benn dëkkandoom daal di jug daal di yërnu ba mu yërndoo si appartement am nag si la ko daal di fekk mu daal di daanu si suuf ak ay gaañu-gaañu yu bëri yu nga xamante ni fekk nañ ko si yaram bi gannaaw ji noonee nag la police moom wala sax gendarmerie bu Ouest Foire moom wala sax bu Foire daal di ubbi ab l'enquête pour mën a xam rek lan moo waral ngóor soosé daal di ñàkk bakkanam si fàttali rek moom moomee sax nga xamante ni moom dafa daal di retraité nekkul woon ak kenn si appartement boobu daanaka moom rek moom moo doon dund foofee ba tey rek dëkkandoo yi moom di xam ne ni moom moomee nit ku la moo xamante ni moom dafa discret ba tax na daal yu bëri moom kenn xamu ko si woon. ñu desandi ci xibaar rek daal di àddu wax ci lakk boobee nga xamante ni moom moo faatoon juróom ci lu tolloon si famille Ndiol nekkoon sax foofee ca États-Unis nekkoon ci benn dëkk bu ñu doon tuddee Denver ñoom nag daal di faatu gannaaw rek ab lakk gu nga xamante ni daal déclenché woon na si ay guddi ñoom ñooñu nag gannaaw gi police gi moom ba mu defee ab l'enquête ba sonn xamul dara moom nag dafa daal di génne ab xaalis bu bëri tolloon si 40 millions wala 40 000 dollars pour rek mën a xam lan moo waral lakk boobee gannaaw gi nag boo ñu toogee ab diir moom daal dafa mel ni daal police bi ñoom daal nañ yokkaat su lu toll si 10 000 dollars pour rek képp koo xamante ni gis na ñooñee nga xamante ni ñoom ñoo waroon lakk booba bu ñu sukkandikoo nag si journal bi di Libération Online enquête yi nga xamante ni daal police bi moo ngi koy dafa amul benn yoon bu nga xamante ni benn résultat feeñ na si waaye nag n'empêche am na ay photo yu nga xamante ni daal ñoom daat nañ koy am ba tey gi daat si seen si lu tollook ñetti nit yu nga xamante ni daal dañoo soloon ab masque ba pare yoroon benn oto daat koy dawal ba tey rek di fàttali ni xale doomu Sénégal yooyu nag bokkoon na si Jibi Ndiol ak jabaram ak benn doomam ak benn raqam bu jigéen ak benn jarbaatam yoo xamante ni daal ñoom ñëpp dañoo daal di faatu ci lakk boobee waaye nag gannaaw gi lañ leen andi fi nga xamante ni mooy Sénégal si seen dëkk bii di Guédiawaye daat leen denc foofee. bu ñu jugee ci loolu nag dañuy àddu wax ci ñaawteef bi nga xamante ni moo am ndikki barki démb foofee ca grande mosquée bu Dakar gannaaw rek bañ fekkee ñaari góor jigéen yoo xamante ni ñu ngi doon sëy foofee ca biir jàqwar jumaa ja ñi nga xamante ni nag ñoom ñooy ONG Jamra ñoom nag daat nañuy porter plainte ñoom ak ñi nga xamante ni ñoom la ñu àndal gannaaw rek bañ jàppee ñaari góor jigéen yooyu daal leen yóbbu ñoom nag teewul ñoom nag daal nañuy porter plainte ndax kat bu ñu sukkandikoo si bureau exécutif bu ONG islamique Jamra ñoom nag ak ñeneen ñoo xamante ni ñoom ñooy waa association pour servir le soufisme ak beneen ONG bi nga xamante ni bokk na si daaral Quran ak ñeneen daal ñoom nag li ñu daal di xam ne mooy dañuy saisir li nga xamante ni mooy procureur de la république pour rek ñu amal ay leeral si ñaawteef boobee nga xamante ni xew na foofee ca grande mosquée bu Dakar. ñu desandi ci xibaar yi ba tey rek daal di àddu wax ci politique ak député yoo nga xamante ni ñoom war nañoo daje foofee ca assemblée nationale ni ki tey ci booru 10 heures pour rek mun a voter li nga xamante ni mooy budget Sénégal bu 2021 budget boobee nag bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ni am nañ ko boo xam am na ab yokkute toll na si 370 milliards ci budget boobee nag bi nga xamante ni mooy budget général bi moom daal nañ koy estimer si lu tollook 4000 milliards ci loolee nag nañ fa daal di amalaat yeneen débat bokk na si examen bi nga xamante ni ak vote bi nga xamante ni tamit war nañ ko defal yeneen différentes institutions bokk na si ministère du collectivités territoriales du développement et de l'aménagement du territoire. ba tey rek ci xibaar yi daal di àddu wax ci mbas mi di coronavirus ak gàmmu bi nga xamante ni mooy gàmmu 2020 bi ñu doon amal foofee ca Kaolack ca Medina Baye
gannaaw nag ba ñu xaaree période d'incubation bi ñoom ñooñu nag daal dañoo xam ne ni kat lii di gàmmu gi moom amul benn mbasu coronavirus bu nga xamante ni wala benn cas bu nga xamante ni daal gàmmu gi tax nañu enregistré ko foofee ca Kaolack ki ko xam ne nag du kenn ku dul gouverneur bu Kaolack boobee di Alioune Badara Meng moom moomee nag daal di xam ne ni kat gàmmu gi moom jëloon nañ ay précautions yu leer yoo xamante ni daal taxul benn yoon rek lii di coronavirus bi moom daal di yokk foofee ca Kaolack. loolee nag moo ko xam ne gannaaw démb rek ba muy tasanteeg taskatoo xibaar yi loolee nag tax na daal ñuy félicité seen bopp daal di félicité kii nga xamante ni moom mooy xalifa général bi nga xamante ni daal ak comité d'organisation boobee nga xamante ni ñoom dafoon nañ la tuub daf ay masque yoo nga xamante ni daal képp kuy jege foofee ca jumaa ji daat koy taq ak mbooloo mu taq bi nga xamante ni waroon na daje foofu ñu fexe rek ba répartir ko fexe ba ñu xool naka lañ koy defalee ba fexe rek li ba lii nga xamante ni daal mooy coronavirus bi du dugg foofu loolu daal mel ni rek am na ay résultat ba tax na daal kookee nga xamante ni mooy procureur bi moom daan nay félicité ñoom ñooñee nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci comité d'organisation boobee ca mbas moom mi sax la ñuy desandi ak tolluwaayam fii ci Sénégal mu mel ni daal am na ab yokkute ndax kat ci bu ñu sukkandikoo ci communiqué tay bi am nañ ci lu toll ko 33 cas yu nga xamante ni ñoom daal nañ leen testé positif ci 33 yooyu nag ñoo ko amal gannaaw rek 959 tests yu nga xamante ni amal nañ ko ca noonee nag 14 yi ñoom ñoo nekk ay cas contact suivi 19 yi moom nekk ay cas issus de la transmission communautaire maanaam ñooñee nga xam ne dañ leen ko wàll te kenn xamul ku leen ko wàll 18 patients moom maanaam ay malade daal dañ leen faj ba ñu wér ba war a génn ni ki tey lalu hôpital yi 3 cas grave ba tey nag ñoom ñoo des ci lalu sauvetage yi waaye nag amul benn nit bu nga xamante ni daan nay ñàkk bakkanam ni ki démb ba mbas mi dugg see ci Sénégal ba tey nag am nañ ci lu toll 15 960 cas positifs ci 15 960 cas yooyee 15 558 yi moom faj nañ leen ba ñu wér waaye nag 331 yi moom daan nañu ñàkk seen bakkan jamono jii ñuy wax ak yéen nag 70 patients maanaam ay malade ñoom la ñuy fàcc ci lalu hôpital yi lii nag mooy li ndar képp xibaaru tey it leen jox dig daje ëllëg ak yeneeni xibaar ci seen chaîne YouTube bii di Mak TV Sénégal te di leen wax bu leen fàtte di abonné ak di bës cloche de notification pour ngeen mën di am suñuy information au temps réel